أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof, muy seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu dut lenn ci njariñ yi nga xam ne xamu leen ko woon mu leen koy indil di leen ko jàngal. te ni ñu koy waxe tamit képp koo xam ne defe nga ko noonu rek di nga gis njariñ li bu baax a baax incha allah. tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret ubbiku la. képp koo xamante ni am daf laa jafe muy wàllu xaalis am ko daf laa jafe, wala nga gis ne say mbir dafay nekk mbir yu dëgër lool, wala ngay gis ne da ngay yaakaar ba jàpp ne lii nga yaakaar am na yaakaar ji tas, na nga jéem a fexe ba teewlu secret bi nga defe ko ni ñu koy waxe insha allahu rabbi. boo ko defee noonu rek suñ borom dina la dimbale bu baax a baax di ngay am xéewal te lépp loo xam ne am nga ko tamit dina des ci yow insha allah. xanaa bala ñuy gën a sori rek ci secret bi dañ leen fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñooy soog a ñëw di seetaan suñuy vidéo. koo xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer naññi incha allah. mbokk yi nga xam ne tamit dañuy yittewoo garabi kàttan yi muy garabi musxam yi, képp koo xam ne yittewoo nga ci di garab yi jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na. ñi yittewoo jaaro yu am solo yi ni defar tamit jaaro yu jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na moom it. kon xanaa ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi leeral leen ko. waa secret bi da ngay jéem a fexe ba bind ay alquran bii ñuy wax inna haza la risquna maaluhu min nafadin, inna haza la risquna maaluhu min nafadin. nga fexe ba bind ko 777. boo noppee nga teg ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. moom it nga bind ko 777. boo noppee min fiddatin qadaruha taqdira, min fiddatin qadaruha taqdira. moom it nga bind ko 777. boo noppee wajaxaltu lahu maalan mamduudan, wajaxaltu lahu maalan mamduudan. moom it nga fexe ba bind ko 777. boo noppee lii xaatim la boo xam ne musallas la bu am baytu xaal ci biir. lee boo ko bindee ba pare ba bind xaatimu musallas bi, na nga fexe ba li nga xam ne moom nga bëgg moom ngay ñaan nga fexe ba dugal ko ci biir baytu xaal bi ak som bi nga soxla. boo ko ciy defee nii ba pare nga fexe ba def ko ci benn sewo bu mag, wut parfum bi ñuy wax parfum kaafuur nga def ko ci ak maa u wérd ak safaraan, nga boole ñetti parfum yooyu def ci. fexe ba wut këyitu xaalis, réew mi nga nekk xaalis këyit wu fa ëpp nga boole ko ak saafara si di ko sangoo. bu fekkee ne da nga nekk fu mel ni Sénégal këyitu 10 000 ngay wut. boo nekkee feneen kayit bu ëpp rek ngay kii di ko jëfandikoo incha allah suñu borom dina la defal ak ubbi ko bu baax a baax incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatulah.